ci njàng mi di sàkku ci mbooloo mi tamit surtout ñi xaw a jege fii tamit wax ji bu mënta ñàkk ñuy xaw a sori tuuti wet gi te may nu ak teewlu ci ki ñuy bëgg jox kàddu gi di sëñ Ahmadou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada mu sëriñ Cheikh Faty Fall mu borom Daaru Muxti mu borom Tuubaa nu teewlu ko te ànd ak yar te ñiñ mën a noppiloo tamit ñu noppiloo leen ndax ñu mën a taataan kàddu yi mu fi yëkkati jëm si ci ñun su àggalee rek ñu wéyal njàng mi bu loolu jàllee sëñ Xaadim dafa ma woo léegi waxoon ma ne daa bëgg ñu fàttalee ñaari jëmm yoo xam ne dañ daan ànd liggéey bii di bis bu màgg bii mu bëgg ñu fàttaliku leen ci ñaan ci bis bii ku ñuy wax sëriñ Mouhamed Seck ak ku ñuy wax sëriñ Lo nee na dañoo jiitu mu bëggoon ñu fàttaliku leen ci bis bii ci ay ñaan ak mboolem jullit boo xam dafa jiitu amoon na ci bëccëg tamit luñ bëggoon a fàttali ñu fi teew ñëpp ñu fàttaliku bu baax a baax a baax sëriñ Abdourahmane Mbacke mu sëriñ Abdoul Khoudous ci bis bii daan na ko yëpp daan na ko ànd ak waata tuddi daan na fi yónnee sax ay xasida saa bis masaan jot daan nañu dem di ko yëgal daaw rek a ci mujj yónnee na fi xasida yu bari ci sëñ Xaadim dañ tasaare woon ko ci mbooloo mi kon nag nañ ko bàyyi xel ak mboolem kilifa yi jiitu yëpp kon dañuy bañ a guddal ñu jox sëriñ Ahmadou kàddu gi mu néew mu bari ñu teewlu ko te moytandiku coow li kuy wax ñaare bu nit dee wax ci wetam da koy jaxase te diggante bi muy wax nii liñ ci amal njariñam mooy ñu teewlu ko kon sëriñ bi bismillah Mbacke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bi ma mayee ma fekkee jataayub leer bi di jataay bu am solo boo xam ni mbooloo mu bari mu kenn xamul nu mu toll ñoo fi daje di jàng xasiiday sëriñ bi di ko durus ak di ko yëkkati loolu nag ku ne xam ne ne jataay bu mel nii jataay bu yërmande la jataayu teewlu sëriñ bi la ndax fu kàddoom nekk du fa sori ñoo ngi ci sant yàlla bu baax at mu ne damay bëgg rek ñëw rek ba doonu baas bi ndax yàlla yërëm nu ci barkeb gaa ñu baax ñi fi ne ak liñ fiy jàng di leen nag ndokkeel bu baax di leen wax ne yoon wi nii rek la lii ngeen nekk de
mooy lépp. ab murit boo amee tawféexi di mën a jàng xasida boole kook yeneen i ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle loolu tawféex ju kawe la ndax xasida day lu rëy lu diis lu màgg ndax dafa bàyyi ko ca xolub sëriñ ba ak ruuxam gu sell ga xam ngeen ni kaddu yi dañoo wuute kaddu saa yu bàyyi ko ci xol na xol ba mel rek mbub mën a mel lañ koy solal moom kaddu gi loolu ku ñuy wax ibnu atayla sikandari moo ko waxoon nee na kullu kalaamin yabrusu wa fihi kiswatul qalbi allazi baraza minhu kaddu baat yi buy jóge ci xolub doomu aadama na xol ba mel bu leeree ak bu lëndëmee mbub mun a mel lañ koy solal bu dee daa jóge ci xol bu leer day bëtt nopp yi àgg ci xolub mboolem ku koy déglu te xam ngeen ni bu ñu wax leer moom balluwaayu leer yi mooy xolub Cheikh Ahmadou Bamba boobee radiyallahu anhu wa ardaahu nga xam ne waxoon na ne wajaal fuyuuda kalkali muniira quluuba xisbika wa astia nuura nga xam ne mbooleem xeeti bëbb yépp xeeti leer gépp day jaar ci xolam boobee lu waay am ci leerug yàlla doog caa tànq xasiida doyoon na ko rek ne sëriñ bee ko wax muy ak tudd yàlla nag bu màgg li sëriñ wax ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat tudd yàlla goo xam ni li ko wutaleeg tudd yàlla yi mooy daa jaar ci xolub sëriñ ba genn xasiida mboolem xeet tudd yàlla yépp léeg-léeg da ci daje jéggulu suñ boroom da ciy nekk fàttaliku suñ boroom nekk ci ñaan nekk ci tagg yonente bi nekk ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci tagg suñ boroom nekk ci boole koog nag sekkarey turi yàlla yépp itam daje ci loolu muy wax ne ila tawali fi yaquudu llahu asrara la ilaha illa allah ak ila tawali fi yaquudu llahu anwaara la ilaha illa allah ak ila tawali fi yaquudu llahu irshaada la ilaha illa allah nga xam ne mbooleem tawféex yi ne ci tudd yàlla ya fi jiitu woon yépp suñu borom da ko dajaleel ci mbindam mi muy lu ñu tànqe ci alquranul karim xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju sëñ bi wax ne ci alquran la ko ballaloo moom xasidaam yi di lu wér te leer ndax sëriñ bi daray larax da ko jegewut lam yanxu xattiya fudulun aw kadib wali kitaabatiya ridaau yanjazib mboolem luy laraxi wax daa sori mbindum sëriñ bi te ngërëmul yàlla itam day ñoddi ko waxtu ne di ñëw ci mbindum sëriñ bi dara njuumte nekku ci lu doonul noona nekku ci lépp luy baaxal la dara luy yàq ak amu ci ba tax nag ku koy jàng maanaam murit bu ne war naa amul dog ci xasida sëriñ bi dog boo xam ne du bokk ak nag boo ñëwee ci bis yi li ngay jàng kon xasida yi lu mat a fonk la lu mat a waggar la saa yoo tiimee ak xasida li nga tiim mën naa woyof ci yow lool waaye xam ne lu diis nga tiim ndax sëriñ bi waxam jëpp nee na ca allawxul mahfuus lay bàyyi ko nee na man sama
alliwo daa dëppoog allawxul mahfuus di ca tuxale waajaha lawxi wa qilaami lawxa wa qalama alladi hada wa awxa kitaabati min lawxi rabbi tunqalu di leeru kese li ma waxoon léegi wajaal tawaalif yi anwaaran tawaalif yi ay leer lañ ay jëmmi leer lañ yoo xam ni ña nga jóge ca balluwaayu leer boobee nga xam ne mooy xolub sëriñ bu mag ba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu moo tax seytaane ñemewu ko képp ku baaxulit xolom du ko jublu ku baax itam faw sa xol di ko jublu itam seytaane sëriñ bi wax na ne mbind mii moom la gën a ragal ndax dafa mel ne kënu ci moom kitaabati tubashiru almusaffaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa moo raw kënu ci iblis hërëba min shi'riya iblisul marid da koy daw fu ñu koy jànge rek du fa xeeñ du fa nekk bërëb bu mu ne sax du fa mën a dugg te mooy mbégum rasulullahi itam sallallahu alayhi wa sallama bayt bi ma wax léegi kitaabati tubashiru almusaffaa ida katabtu ibtasama almuxtaaru nga xam ne rasulullahi mbégam mi ngi ci mbindum sëriñ bi di loo xam ne lépp suñu borom da koo nangu li mu wax ne qabila rabbul alamina kalimi yaa man jamia xidami taqabbala léppam moom sëriñ bi suñu borom da ko nangu te yemul ci nangu ko waaye da cee def lu kawe njortul sëriñ bi te sëriñ bi li fees bëtam bëriwut yaa jaacilan xattiya fawqa danni wa danna gayri wa danni gayri kon xasida fagguteefug sëriñ bee di sekkare yi sëriñ bi itam di sekkare yi doxub sëriñ bi itam du lu woyof du lu ñu war a woyofal itam lu ñu war a jox gëdd la war koo màggal ki koy jàngal ki koy jàng am na teggin yu mu war a amee am na worma ju mu ko war a jox ëpp naa jàng di booleeg leneen sëriñ bu mag bi buñ mësaa di jàng xasida da wut nangu ku ci dugal geneen kàddu teggin yi tudde yàlla yooyu lañ ko war a jànge ndax ak tudd yàlla la te mooy nga nekk ci laab toog ci bërëb bu laab bàyyi lépp ngir moom ànd ak teewlu rawatina teewlu sëriñ bu mag bi sëriñ bi saa yoo ko teewlu ci sa xel rek xamal ne mi ngi lay teg bët te lépp looy def jaaree ko ci sëriñ bi moo sax moom rek sax moo am solo mën naa ne ba tax na teewlu gi loolu lay jariñ mooy jaar ci sëriñ bi ngir tudd yàlla jaaree ko itam ci mbindam mii nga xam ne léppam tudd yàlla la wa kitaabati zikrun wa shukrun noonu mu ko waxee sëriñ bi daana wax ne ñaar mënta ñàkk ci tudd yàlla te mooy sellal gi ak nëbbu gi mooy li ngay def ci lu baax lu mu gën a nëbbu loo ko gën a sorelee bëti nit ñi ak xeli nit ñi ak xamuk nit ñi ca la ëppee njariñ ca la ëppee jeexit ca la ëppee ak nangu yàgg na ma wax fii itam ne teggin yi la ca jiitu mooy yéene ji nga yéene booy jàng bul ci fas dara lu jëm ci àdduna donte ayut waaye boo ko ci fasutit mboolem li ngay ñoddi ci mbirum àdduna dana ñëwaale fi ne moo tax yow booy fas waxtu wi gën naa gaaw loolu fasal lu jëm ëllëg ak sa digg ak sëriñ bi
ab murit jenn yitte képp la war a am te mooy diggam ak sëriñ bi ratax sëriñ bi nag li tax sa digg ak moom ratax la ci jiitu mooy bëgg ko bëgg Sëriñ Tuubaa tamit dëgg ci yow mu gënal la lépp jaral la itam lépp nga bañ ko yemaleeg dara lépp lu taxaw fi kanamam nga jekk ci bàyyi loolee te jàpp ci sëriñ bi bëgg googu yi nga xam ne sag bëgg da nga koy seyal ci bëggug sëriñ bi nga xam ne lépp luy bëggug sëriñ bi itam mooy doon sag bëgg murit bi li fekk agul foofu dese naa mos dëgg-dëgg ak murit du jéem a am bëgg wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada ak bëggam da koy seel ci bëggu sëriñ bi te bëggu sëriñ bi du génn mukk bëggug suñu borom tabaraka wa taala Cheikh Mouhamad Lamine Gueye jëmmooy mu baax ma dadaa wax ne sëriñ Tuubaa de bu amoonu njëkk ci waxin njëg gi mooy bëgg ko mooy li gaaw ci rataxal sa digg ak moom mooy secret ak murit itam bëggit des ci rawante day màgg itam day dem ba moom sa lépp di la doxloo di la waxloo di la jëfloo ba jasadun mudnin wa ruuxun fil ana wa jufunun la taduqul wasana bëggoo gi moo gaaw ci nga am sëriñ bi waaye sëriñ bi itam daana wax ne siqut ak dara adduna si yi ngeen xam wax na mas naa wax ne adduna da ko doon dàq di ko dàq ba mujj suñu borom ne ko taxawal nee na bi mu taxawee adduna ñëw wër ko ci wet yépp nee na nag képp ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moom mu doo ko agsi fi man ñu bari ci sunu classe gi nag ca miirub adduna boobee rek lañ taxaw di xoolee ka séentu te Sëriñ Tuubaa da ngay jéggi adduna doo ko gisee ak moom te boo ko amee ñàkkatoo dara boo ko ñàkkee amagoo dara bu ko defee nag li gën a gaaw bokk na ci li gën a gaaw ci rataxal sa digg ak moom it mooy tudd yàlla yi mu fi bàyyi ndax da lay lëkkale ak moom loolu xasida yi ci la bokk al wirdul maaxuus ci la bokk laa ilaha illallah bi nga xam ne itam daana ko zikkarlu nga xam ne ñam njëkk a tërbiya waxtu wu ne dañ ko daa jooroo mu leen daa wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu zikri dil jalaalil maliki baat boobu yi di laa ilaha illallah itam nga xam ne murid yi fa waxtu dañ ko daa jooru ci murid la bokk waaye sekkare laa ilaha illallah wax naa léegi ne sëñ bi wax na ne mi ngi ci biir taalifam yi nag foofu lay daane la xam naa sëñ Njaay nañ xam ne ay xeet la am na ci wet goo xam ni gaas wàllub xol la waalam bi anna dikra xuutul qalbi nga xam ne mooy dundub xol dundub ruux la mooy xasida yii ngeen xam Jaalibatoog Nooru Daare nekk Mafaatixul Bichri rek yii nuy jàng fii waaye am na yeneen xasida yoo xam nag mooy leeru dox bi te mooy xasida xam-xam yii nga xam ne moom da lay leeral yoon wi ba nga xam fi ngay teg sa tànk yooyu it ëpp naa neenal murit bu ne war na li sëñ bi bind moom mu jéem koo xamlu doonte mënta xam lépp it mu xam lu ca sëlëf ndax sëñ bi moom waxoon na diggoon na nun murit ne mbooleem li ngeen soxla ci seen diine dinaa leen ko bindal ba du ngeen am leneen lu ngeen di soxla feneen lam waxoon moom def na ko kon noo ci des nun amatul leen lu ñuy jëggaani feneen mbaa lu ñuy xooli feneen ca bitim réew feneen ndax leen am doona doy sëkk te mooy li ëpp solo ci kaw suuf gën a leer gën a wér sëriñ bi mooy ki mujj a yeesal diine nekkal fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wuutu ko ci diine ji itam mboolem la gaa ñi génne woon ci diine mu dugalaat liñ dugaloon te bokku ci mu génne ko ba mu mel na ko yonente bi bàyyi woon nga xam ne lii nu ne mooy la fa yonente bi bàyyi woon amul leneen lu ci yokk
kon amul lu ñuy xool feneen nag lu ñuy jéggi feneen nag leneen déedéet lii sëñ bi ne rek mooy lislaam diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu diini ila al jannati al islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa da nassun min allahi li sëñ bi ne rek mooy lépp nan ci ngoy te bañ a geesu te bañ a xool leneen itam di xaar nag bis ba nga xam ne ci la lépp yi leere yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim bis boobee de daana wax ne buñ ci àggee day da ngeen sant kon yàlla na ca sunu borom yóbbu te buñ cay àgg nu àggee ca melo woo xam ni day neex sëriñ bi te sëriñ bi bëgg ci te mu gërëm ko ndax adduna sépp kat buñ la maasee gërëm te sëriñ bi gërëmul saw melo xamal ne yow demagoo fenn amagoo dara itam kon yal na yàlla booleeg sëriñ bi adduna ak alaxira yal na yàlla def nu bokk ca sëriñ bi gën a bëgg ci ñoom gën a bëgg ci seenu taalibe suñu borom boole nu ci ñam gën a gërëm te ngërëmul yàlla loo xam day jaar ci biir ngërëmul sëriñ bi noo ngi jéglu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf sëriñ bi may tàmbalee dama fàtte woon leeral mbooloo mi ne leen ànd naag suñ ñaari sang tamit ci ak njabootam ay rakkam di Cheikh Ahmadou Bamba mu sëriñ Muaz mu sëriñ Cheikh Faty Fall ak Cheikh Ibrahim Mbacke mu sëriñ Murtada mu sëriñ Cheikh Faty Fall kon ànd naag ñaar rakkam teew ci bis bi kon ñu ñaanal ko fan wu gudd ak ku wér ak kàttan ak ku mucc ak àgg ak ku àggale ci zahir ak ci baatin sëriñ bi jërëjëf yàlla na sëriñ bi fay te yàlla nañ jëriñoo lépp barke xasida yi jërëjëf waati jërëjëf sëñ Ama kon su ko defee ñu jekkal toogaay bu baax a baax ñu continuer liggéey bi kon su ko defee dañuy jox sëñ Bay Jóob bu noppee mu jox sëñ Maam Mbay Géey kon bismillah